ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. voilà ñëwoon fii tey ci liggéey bi ci ndigalul Serigne Mountakha gi nga xam ne da koo joxe ngir yaatal mbedd corniche bi muy liggéey boo xam ne ñun nag amuñu ci commentaire parce que ay murid lañ ndigal moom jëfe bi ndigal li tàbbee dañu am contentement bu baax a baax ngir tàbbi ci liggéey bi liggéey boo xam ne amul benn jafe-jafe suñu mbokki Baye Fall yi te ñun ñëpp it ay Baye Fall la ñu ñëw tàbbi ci liggéey bi di ko def yaa ngi gis ni mu amee solo nii xanaa lu ñu def lu dul interpeller suñu mbokk taalibe yi voilà ñu jéem a jëfe ndigal li parce que lii danaan faral di am waaye suivi yi dañ daan gis bu jàllee bu matee 1 mois 2 mois da ngay gis mbokki taalibe yi dañuy jëlaat seen i bagage liñ doon tere ci opération bi ñu di ko indiwaat ñu leen di interpeller ñoom ñëpp ñu leen ndigal li wax dëgg fa yàlla nañ dimbali nit ñi dimbali sëriñ bi ci bëggam gi ci dëkk bi bu ko defee li mu bëgg ci dëkkam bi bu amee ñaari weer wala ñetti weer ñu bañ ko fay defaat di interpeller waale aussi le président de la république boo gisee corniche bi ni ñu ko defaree nii war na cee mën a jàpp bu baax maanaam indiwaat 2 voies yi nga xam ne fii nii boo xoolee ni ñu ko yaatalee loolu logique la fi ñu ci woo le président de la république du ko ci interpeller mu jàpp ci bu baax ci corniche bi Touba corniche bi moo ëmb Touba boo nee corniche bi mooy Touba boo xoolee yaa ngi jàkkaarloo université bi donc maanaam yoon wi day yoon wu am solo woo xam ne ci dëkk bi laaj na président de la république dugal ci loxoom bu baax bu ko defee man ñoo dimbali ci yoon wi ñun en tout cas réveillon ñi ngi ko ci interpeller bu baax mu def ci 2 voies. nekk fii ci ndigalal Serigne Mountakha Serigne Touba li nga xam ne moo jox ndigal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall ngir mu yaatal corniche bi ak yeneen liggéey yoo xam ne sax war nañ koo yaatal ci dëkk bi tey nag ñu xëyoon ci jëwrinam njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp njabootu sëñ Modou Moussa Fall gépp ak Baye Fall yëpp nag waaw waak sëñ Modou Mbenda ñoom ñëpp it ñëw nañ Baye Fall yëpp ñëw nañ Cheikh yëpp ñëw nañ ndax ñoom seen ak bëgg moom mooy bëgg ak sëriñ bi bu sëñ bi xasee joxe ndigal rek ñoom moom jëfe ndigal sëñ bi rek moom mooy seen yitte ndax xam nañ ne ñoom amul génn bëgg guñu lu sëñ Tuubaa bëgg kon Cheikh Fall moom lépp loo xam sëñ Tuubaa bëgg na ko dana ko jëfe na mu ko bëggee ak nu mu ko mën a jëfe nag ndax loolu la àndee war ak moom kon loolu mooy ndigal li. commencé ngeen ko ci garage Dakar bi. waaw commencé nañ ko ci garage Dakar bi corniche bi wër koo wër ba dellusiwaat foofu ci poste contrôle bi nga xam ne corniche bi yëpp dañ koy wër li seq tali bi lépp loo xam ne nekk na fa rek te nga xam ne day xatal yoon yi dañ koy dindi incha allah ba mu set wecc kon daal loolu mooy nga xam ne ni moom la sëñ bi santaane ak yeneen ndigal yoo xam ne buñ ci tollee incha allah danañ leen ko wax waaye ndigal li ëpp na loolu gën a yaatu. déedéet amul jafe-jafe ndaxte ñun ñëpp ay taalibe lañ ndax damay wax ne képp koo xam ne yaakaar na Serigne Touba ndigal li ci nga bokk ndax yaakaar Serigne Touba moo di Baye Fall kon ñun ñëpp ay Baye Fall lañ bari na ci ñoo xam ne sax ñoom ñoo dindi li nga xam ne nii war nañ ko faa jëlee ñoom ñoo ko dindi laata ñuy ñëw moo tax daanaka amul jafe-jafe li ci ëpp sax garab yi leen ëpp loo xam ne ñoo ngi koy dindi waaye yàquñu dara tëjuñu dara ndax ndigal li xam ne ñoo ko bokk te xam nañ ne ndigal sëriñ bi képp ku ko jëfee di nga ci am ni nga bëgg ndax dañ ne képp koo xam ne yaa ngi sax ci ndigal duñ la dugal te duñ la mbugal kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy bëgg a sëñ bi te sëñ bi lépp loo xam ne moom ñu koy digal rek sunu njariñ la àdduna ak alaaxira kon loolu rek la te dëkk bi nag na nga xam ne kër ak jàmbur la. voilà ñëwoon fii tey ci liggéey bi ci ndigalul Serigne Mountakha gi nga xam ne da koo joxe ngir yaatal mbedd corniche bi muy liggéey boo xam ne ñun nag amuñu ci commentaire parce que ay murid lañ ndigal moom jëfe bi ndigal li tàbbee dañu am contentement bu baax a baax ngir tàbbi ci liggéey bi liggéey boo xam ne amul benn jafe-jafe suñu mbokki Baye Fall yi te ñun ñëpp it ay Baye Fall la ñu ñëw tàbbi ci liggéey bi di ko def yaa ngi gis ni mu amee solo nii xanaa lu ñu def lu dul interpeller suñu mbokk taalibe yi voilà ñu jéem a jëfe ndigal li parce que lii danaan faral di am waaye suivi yi dañ daan gis bu jàllee bu matee 1 mois 2 mois da ngay gis mbokki taalibe yi dañuy jëlaat seen i bagage liñ doon tere ci opération bi ñu di ko indiwaat ñu leen di interpeller ñoom ñëpp ñu leen ndigal li wax dëgg fa yàlla nañ dimbali nit ñi dimbali sëriñ bi ci bëggam gi ci dëkk bi bu ko defee li mu bëgg ci dëkkam bi bu amee ñaari weer wala ñetti weer ñu bañ ko fay defaat di interpeller waale aussi le président de la république boo gisee corniche bi ni ñu ko defaree nii war na cee mën a jàpp bu baax maanaam indiwaat 2 voies yi nga xam ne fii nii boo xoolee ni ñu ko yaatalee loolu logique la fi ñu ci woo le président de la république du ko ci interpeller mu jàpp ci bu baax ci corniche bi Touba corniche bi moo ëmb Touba boo nee corniche bi mooy Touba boo xoolee yaa ngi jàkkaarloo université bi donc maanaam yoon wi day yoon wu am solo woo xam ne ci dëkk bi laaj na président de la république dugal ci loxoom bu baax bu ko defee man ñoo dimbali ci yoon wi ñun en tout cas réveillon ñi ngi ko ci interpeller bu baax mu def ci 2 voies. nekk fii ci ndigalal Serigne Mountakha Serigne Touba li nga xam ne moo jox ndigal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall ngir mu
yaatal corniche bi ak yeneen liggéey yoo xam ne sax war nañ koo yaatal ci dëkk bi tey nag ñu xëyoon ci jëwrinam njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp njabootu sëñ Modou Moussa Fall gépp ak Baye Fall yëpp nag waaw waak sëñ Modou Menda ñoom ñëpp it ñëw nañ Baye Fall yëpp ñëw nañ Cheikh yëpp ñëw nañ ndax ñoom seen ak bëgg moom mooy bëgg ak sëriñ bi bu sëñ bi xasee joxe ndigal rek ñoom moom jëfe ndigal sëñ bi rek moom mooy seen yitte ndax xam nañ ne ñoom amul génn bëgg bu ñu lu sëñ Tuubaa bëgg kon Cheikh Fall moom lépp loo xam sëñ Tuubaa bëgg na ko dana ko jëfe na mu ko bëggee ak nu mu ko mën a jëfe nag ndax loolu la àndee war ak moom kon loolu mooy ndigal li. commencé ngeen ko ci garage Dakar bi. waaw commencé nañ ko ci garage Dakar bi corniche bi wër koo wër ba dellusiwaat foofu ci poste contrôle bi nga xam ne corniche bi yëpp dañ koy wër li seqatali bi lépp loo xam ne nekk na fa rek te nga xam ne day xatal yoon yi dañ koy dindi incha allah ba mu set wecc kon daal loolu mooy nga xam ne ni moom la sëñ bi santaane ak yeneen ndigal yoo xam ne buñ ci tollee incha allah danañ leen ko wax waaye ndigal li ëpp na loolu dina yaatu. déedéet amul jafe-jafe ndaxte ñun ñëpp ay taalibe lañ ndax damay wax ne képp koo xam ne yaakaar na Serigne Touba ndigal li ci nga bokk ndax yaakaar Serigne Touba moo di Baye Fall kon ñun ñëpp ay Baye Fall lañ bari na ci ñoo xam ne sax ñoom ñoo dindi li nga xam ne nii war nañ ko faa jëlee ñoom ñoo ko dindi laata ñuy ñëw moo tax daanaka amul jafe-jafe li ci ëpp sax garab yi leen ëpp loo xam ne ñu ngi koy dindi waaye yàquñu dara tëjuñu dara ndax ndigal li xam ne ñoo ko bokk te xam nañ ne ndigal sëriñ bi képp ku ko jëfee di nga ci am ni nga bëgg ndax dañ ne képp koo xam ne yaa ngi sax ci ndigal duñ la dugal te duñ la mbugal kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy bëgg a sëñ bi te sëñ bi lépp loo xam ne mu ngi ñu koy digal rek suñu njariñ la àdduna ak alaaxira kon loolu rek la te dëkk bi nag nañ xam ne kër ak jàmbur la. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yemb.